suñu temu tey mu ngi doon wàccuwaayu jigéen ci lislaam lan moo li nga xam ne moom mooy wàccuwaayu jigéen ci lislaam. jërëjëf soxna Ndeye, jigéen niñ ko xamee nekk élément bu am solo ci dund gi. yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu mu bindee doomu aadama nam mu ñëw ci kaw suuf ngir dundal ko la xam ne bokk na ci jumtuwaay yi nga xam ne moom la fiy teg ngir mu dundal suuf si mbokkum góor mu di jigéen. tax na dañuy gis ci alxuraan lu bari yàlla bu koy tudd daf koy tuddee père maanaam zawji lay wax. ñu fekk muy wax ci alxuraanul karim yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha. loolu moo lay xamal ne kon jigéen nekk na koo xam ne peeru moo bokkam moomu di góor la te peer benn ci mënu la dem bàyyi moroomam. comme noonu la jigéen amee solo nag ci dund gi l'islam mi nga xam ne moo ñëw di diine ji nga xam ne moo war a teg solution bi baaxal dund gi war a dimbali doomu aadama yi bañ mën a am texeeg tey ak ëllëg. l'islam moomu mënta ñàkkateeg jigéen ci wàccuwaay bu am solo wàccuwaay boo xam ne musta fekk benn société teg ko fa wàccuwaay boo xam ne jaaxal na ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. damay wax ne aka neexoon jigéen xam wàccuwaay bu am solo boobu ko l'islam teg bokk na ca wàccuwaay yam ko teg moo njëkk a tere ne nañ bu ko kenn rayati te deful lu ko jar. moo njëkk a wax ne nañ ko jox àq ju toll ni ji ñu jox àqi mbokkam mii di góor te mu fekk mu méngoog moom ci bind. ndax xam nañ ne suñu borom mi bind góor bind jigéen dafa wutale seeni bind kenn ku nekk nag dafa wax ne nañ la jox droit yi nga xam ne moo maaseek sa bind bi mu la bind. kenn ku nekk tamit nañ la teg devoir yi nga xam ne moo tolloog dund gi bind gim la bind moom yàlla. ndax moom mooy boroom xam-xam bu màgg bi moom la ñuy wax naan alaa ya'lamu man xalaqa moom mi bind moo gën a xam ñépp li mu bind moo tax kenn ku nekk mu teg la ci fi nga xam ne mooy sa place waaye kenn ku nekk tamit mu jox la li nga xam ne mooy sa cër te moom l'islam moo ko fi nekkal kàddug l'islam mooy kàddoom moo tax l'islam teg na jigéen ci place yu kawe kawe yoo xam ne lépp luy may nit ndam lépp luy may nit cër bu rëy l'islam boole na santaane ne nañ ko jox jigéen su fekkee jigéen a ko war a wut itam mu digal ko ne na ko wut ngir mu mën a egg ci place bu kawe boobu nga xam ne moom la am. lu mel ni xam-xam dafa sant jigéen na ko wut ni ko góor ñi di wute lu mel ni liggéey dafa sant jigéen ñi nañuy liggéey comme ni góor ñi di liggéeyee su dul ne rek fu ci wute amee mooy loo ci xam ne maasewul ak bind bi nga xam ne moom la yàlla bind jigéen ndax xam nañ ne physiquement jigéen bokkul ak góor moo tax liggéey yi mu ko sant tamit dafa nekk yu mën a ànd ak yaramam waaye tamit su fekkee ci seen wàllu xel la wala seen wàllu jëflante kenn ku nekk am na loo xam ne yaa ko gën a mën sa morom bi ma ci gën a ñor mooy lu mel ni yar xam nañ ni jigéen moo gën a mën a yar góor moo tax tamit sasu yar l'islam jigéen la ko teg jigéen mooy ëmb ay doom moo leen di jur moo leen di yor ba ñu màgg di leen toppatoo kon daal place bi l'islam teg jigéen nekk na place bu kawe boo xam ne suñ ko bëggoon a topp di ko détaillé xañ na waxtu wi duñu koy may waaye li ñu gën a amal solo rek mooy ñu xam ne société bu mas a am ci àdduna bu njëkk ak bu mujj l'islam cër ba mu ci jox jigéen société boobu mës ko woon a jox jigéen jërëjëf soxna May. jërëjëf soxna si ci tontu bu am solo boobu nga xam ni tontu nga ko di wax rek ni suñu maam Serigne Touba gis nañ ni am njàngaleem daanaka wutalew ci woon góor ak jigéen te moom it léppam di l'islam léppam di sunna léppam di alquran karim ba moo tax muy wax ni diinun siwa islamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu léegi ma lay laaj suñu maam Serigne Touba moomu ndax yar bi nga xam ne doon na ko yar jigéenu murit wuute na ak yar bi nga xam ne moom la l'islam doon yare waaw mënut a wuute soxna si mënut a wuute ndax Serigne Touba lennam wuute ak lenn l'islam moom day wax lu baree bari ne ñëwut di sos lu yees waaye dafa ñëw di yeesal si lu fi nekkoon dem bay bëgg a ràpp mu di ko yeesalaat maanaam dem ba poussière mu ñëw di ko nettoyé waat di ko leeralaat ba li ci leerul woon lépp nit ñi mën koo xam wax nga ko léegi ay abyaat yu bari ci ay mbindam yu leeral ne moom l'islam rek a ko taxoon a jóg yaa saa'ili an ay diinin yustafa inda lillahi haka diinal mustafa di wax faneen
wa man lam yalij nahjahu yuntazar bi xullin saqilin wa naarin la foo te kan lay wax nahjahu mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne nit nga kuy dund te toppaloo sunna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëllëg la lay xaar lu metti lay doon ay jéng yu tàng-tàng ak sawara wu xeeñ xañ na baatu olof du kii la waaye li ma bëgg a wax foofu mooy Serigne Touba amul daraam lu wuuteeg lislaam daraam ku dégg Serigne Touba dëgg xam ne lenn wuute ak lislaam moo tax it jox na jigéen cër bu màgge ni bi ko lislaam jox mooy ne Serigne Touba xam nañ ne ci dundam gi yëpp moom li ko fi taxoon a nekk mooy jàngal nit ñi seen diine ak yar leen bañ am jikkoy lislaam ngir ñu mën a am résultat yoo xam ne dina leen may texeeg tey ak texeeg ëllëg loolu tax na noonu mu daan jàngaloo góor ñi ne la daan jàngaloo jigéen ñi xam nañ ne bind na ne maa ngi digal mboolem murid yu góor yi ak yu jigéen yi ne nañ sàkku jee xam seen mbiri diine ak lépp lu ca aju daal ne te waralul naa leen bindal leen ay téere yoo xam ne lépp luñ soxla ngir xam loolu danañ ko fa mën a fekk te loolu mu warlu woon it def na ko ba wàcc bind na téere yu baree bari yoo xam ne mën nañ caa jànge diine te it ci jamonoom li mu fekke da daan sant ay jigéen ñuy jàngi ni nga xam ne la daan sant góor ñi ñuy jàngi moom dafa gëm xam-xam te gëmloo ko képp ku ko toppoon jigéen ñi ci jamonoom dañ doon am xam-xam bu baax a baax dañ daan jàng alxuraanul karim téereb yàlla bi dama jëlale sax ay doomi boppam waaye mag ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon sax da leen daan sant seeni jigéen ñu di leen jàngaloo seeni doom ñu di leen jàngaloo tax na ci biir këram danañ fa fekk bu baax a baax ay xaafisaatil Qur'an danañ fa fekk ay aalimaat ñu am xam-xami diine waaye ñu am ay xam-xami àdduna nag ca jamono booba lim tollooloon booba fi nga xam ne fa la xam-xam tollu woon fépp niveau boo xam ne nit daan na ko am ci xam-xam ci seen jamono ñoom it amoon nañ ko ndax Serigne Touba moo leen ci doon soññ moo leen ci doon yar moo leen ko doon digal buñ ci bëggee jël ay misaal dañ jël ci ay soxnay boppam ci biir këram xam nañ ne am na ci ñoo xam ne mbokkam ma Serigne Ndaam Abdourahmane Lo la daan sant mu di leen jàngal téereb yàlla bi waaye rawatina nag ay doomam moom ay doomam mën nañoo wax ne ñëpp ñi nga xam ne fekk nañ jamonoy Serigne Ndaam moo leen jàngal alquranul karim soxna Fadja soxna Maymunatul Kubra soxna Maymunatul Suxra ñu ci bëree bari moo leen jàngal alquran soxna Muslima ñoom ñëpp te kenn ku ci ne itamit nag lam la jàngloo woon jàng nga ko xam nga ko te itam yaakaar naa ne loolu ci kanam dina leer ne loolu def nañ ko su fekkee ci wàllu liggéey la kasaalika mës sa fàtte jigéen liggéey jamonoom da daan jox jigéen ñëpp seeni sas ci li nga xam ne moo doon liggéey bi nga xam ne moo fi am te lislaam soxla ko lépp lu daan jëmale kanam diine Serigne Touba daan sant góor ñi ñu nekk ca waaye jigéen ñi tam nekk ca daan la ci jox misaal ku mel ni lu mel ni liggéeyu jumaa Njaaréem biñ koy tabax Serigne Touba radiyallahu anhu dafa joxe woon ndigal ni ndax dafa am ku ñëw ne ko soxna yi kat dañ doon laaj ndax sañ nañoo barkeelu ci liggéey bi waaye wax nañ ne bi mu ko waxee sëñ bi sëriñ bi dafa wëlbatiku yiinu ko liñ la wax itteel lool ne ah kay war nañoo barkeelu ci liggéey bi bu baax a baax képp ku bëgg lu baax ku ñuy def lu baax dañ caa war a bokk waaye nañ fexe ba bu ca jaxasoo am nga gis ne Serigne Touba sàmm moom kenn amu ko daf ko doon santaane ci lépp lu ñuy def nanguwul woon benn jaxasoo bu ëpp bi nga xam ne mooy am ba mën a jur ay fitna ndax xam nañ ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne donte sax ñu dul ay jullit dëppoo nañ ci ne am na yenn jegeñaayo yoo xam ne yarami doomu aadama ci seen bopp ñoo dul nangu di ko jegeñoo te amul leneen lu xew ci diggante bi bu dee ci lislaam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ñuy wax ne seytaane moo fay jege di leen laalale su fekkee ci ñu dul lislaam la ñoom médecine ci wàllu médecine dañuy wax ne ay cër am na ci cër yoo xam ne buñ dee jege yoo day am lu ñuy soxlaante ci seen biir tax na lislaam lépp lu mu tere dafa fekk ne lu baaxul ci nit ki la fii ci àdduna door a bon ci moom alaaxira Sëriñ Tuubaa yi noonu lépp lu mu tere noonu la demee dégg naa ñu ne da daan wax ne góorug jàmbur ak jigéenug jàmbur ñu jegeyoo dafay mel ne sawara wu dend ak am ñax mu wow ñu ne seytaane iblis moom mooy ngelaw li fay jaar upp ñax mi mu dal ci kaw sawara wi wala mu upp sawara wi mu dal ci kaw ñax mi te loolu day jur musiba mu réere loolu tax na dane woon ci liggéey boobu jigéen ñi nañuy fabe ci béréb ba ñuy jële xeer ya ak bagage yañ doon liggéeyee béton ba ñu doon defare jumaa ji suñu yenoo ba egg si béréb sàngam nañ ko fa teg te wàññi ko dem
suñ wàññikoo na ko fa góor ñi jële indi ko ba mu agsi ci jumaa ji loolu mag nettali na ma ko moo xam ne gëm naa lool ay waxam te xam naa ne am na lu baree bare lu mu xam ca liggéey boobu te Sëriñ Tuubaa geneen wet bi ñu xool tamit noonu la doon jàngale noonu la doon jëflante taxul mukk mu ne nag damay bañ jaxasoo ba na góor ñi liggéey jigéen ñi toog waaye def naa na góor ñi liggéey ci anam gi jigéen ñi tam nañ liggéey ci anam gi. jërëjëf soxna si dogguñu la waaye ñu bëggoon a xam ci jigéen ñooñu nga xam ne ñooy ay doom Sëriñ Tuubaa doon ay référence surtout ci ñun jigéen ñi ak ndaw ñi ku mel ni soxna muslimatu moom nee nañu defaroon na fii benn kër goo xam ne daanaka li ko taxoon a jóg mooy fexe ba amal ci ay liggéey yoo xam ne ay jigéen dañ ci mën di yëngatu lu mel ni ay defar cere wala defar lu mel ni dugub yi ñuy def ko lu mel ni mboq ak yu mel noonu léegi kon ñoom ndax dañoo yemoon ci jàng rek pare toog ni doomu Sëñ Tuubaa laa doy na sëkk ma jàng alxuraan toog ni doomu Sëñ Tuubaa laa waaye wala ñoom dañoo jàngoon ba pare wëlbatiku di liggéey ngir mën a doon ay référence ci comme suñu genre yi nga xam ne ñoo nekk ci jamono ci waaw xam nga soxna si jàng rek moom doomi Sëriñ Tuubaa la doomi Seydina Muhammad la ak doomi sëriñ bii taxul tekkiwul ne sax ñooñu ma lim da di ñu tolloo lañ ñoom ci seen bopp tolloowuñu yàlla moo leen wuutale waaye tamit xam-xam rek noonu bu àndul ak jëf moom dafa mës a am njariñ Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ne wa man xawaa ilman wa laysa yaamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmil xam-xam képp koo xam ne am nga ko ba noppi waaye defoo ci dara lu dul danga koo téye noonu toog dangaa mel ni benn rabu àll rabu jëfandikukaay rek boo xam daa sëf ay bagages lu mu yàgg-yàgg du ci jariñ bu dee lu neex la du ca lekk bu dee lu xeeñ lu neex la moom xet gi amalu ko njariñ bu dee leen lu mën a sëf yóbbul nit lay mën a doon waaye moom du ko jariñoo te kenn du sàkku xam-xam itam ngir bañ koo jariñoo moo tax njabootuk Sëriñ Tuubaa gi doomam yeeg soxnaam yeeg soxnay taalibe yu mag yi nekkoon ci këram ñoom ñëpp ku nekk sa xam-xam jariñu nga ci jariñe nga ci jariñu nañ ci ñoom ci seen bopp ndax lépp lu ci jëmoon ci xam-xamu diine jaamu nañ ci yàlla tabaraka wa taala lépp lu ci jëmoon ci xam-xamu àdduna daan nañ ci liggéey di ci jàngale itam waaye lépp lu ci jëmoon ci wàllu yar daan nañ ci yar ay doomi jullit xam nga ne njabootuk Sëriñ Tuubaa doomam yi mu jur ci la njëkk a tàmbalee moom ci boppam di leen yëkkati di leen jox ay mag yoo xam dañ leen di jàngal liggéey akuk taalibe donte moom moo warlu woon ci biir këram wutal leen ab jàngalekat wax naa ko sànq muy sëñ Daam waaye buñ jàngaan ba noppi alxuraan daa jël ku ne yabal la ci ku la jàngal ak taalibe surtout gis nañ ne am na fi ñuy waxee ne soxna Maymunatu dane ko demal ci soxna Fadja mu jàngale ak taalibe du leen lu mooy noo mën a jëfandikoo sa diine ba mu sell